asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi am mbégte dellu si di ànd ak yéen ci seen site bi di timisactu.net feggo ak Timis TV ci YouTube bi ñu nekk nag ci waajtaayu bis bu mag bi nga xam ne moo di Kanzu Rajab nag ñu ciy fàttaliku feeñuk Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke ibnu Xaadim Rasul nekkoon ñaareelu xalifa Serigne Touba. bis boobu nag dëppoo ak bés bi nga xam ne ci la Seydina Mohamed sangu-sangu yi rañaane woon jëm ci boroomam subhanahu wa taala ba giseek moom mu jox ko la mu ko jox bés boobu nag ñu koy fàttaliku saa su jotee ci dëkk bu sell bii di Touba njabootu l'islam rawatina njabootu Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke di ko amal waaye ñu koy màggal fépp ci àdduna bi ci waajtaay bi nag moo waral ñu ñëw fii nga xam ne moo di kër Serigne Modou Mamoun Mbacke ibnu Serigne Falilou Mbacke di koo xam ne nii ràññee nañu ko ci taxawaayam ci li nga xam ne mooy wàllu xam-xam bokk na ci ñu ñëw nag ngir taataan rek ay kàddu ci moom kàddu yoo xam ne nii daf ñuy gën a duy gën ñu fàttali ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Mbacke Serigne loo ñu ci andil. waaw jërëjëf aoudu billahi samil alim albaqi alqadim min ashaytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala alhadi alamin sayidina wa xabibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alxakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahuma ij'alna min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida barkeb Cheikh Ahmadou Fadal waaw sëriñ Ngagne jërëjëf ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu déglu yëpp ak ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir dëkk bi biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën a nekk ci àdduna si ñu leen ziare leen balu aq leen baal aq leen ñaan te sàkku ci yéen ñaan yi yéen ñëpp tàmbali ci ziare bi ak ñaan yi nag ci borom bis bi borom jotaay bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général de moom Cheikh Abdoul Bachir xalif général de Mouride ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago dana fekkee ko te ànd ko ak moom njaboot ci barkeb Serigne Touba noonu la ñu ko ñaanal Cheikh Aboul Baraka mu nekk ci buntu kër Serigne Fallou di jawriñu kër Serigne Fallou di Serigne Fallou di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Cheikh Ahmadoul Fadal bokk liggéeyal Cheikh al Khadim lépp mu àggale ko ci sago dana fekk ko te ànd ko ak moom di ziare jawriñu kër gi Serigne Bachirou Mbacke moom Cheikh Ahmadoul Fadal ak Cheikh Abdoul Fatah mi yor kaddu kër gi ak Cheikh Mourtada mi topp ci moom ak njabootu Serigne Fallou gépp noonu la ñuy ziare njabootu Serigne Touba gépp nag góor ak jigéen mag ak ndaw ndax Serigne Fallou ñëpp la njabootu Serigne Touba gépp la ñuy ziare di leen balu àq di leen baal àq di leen ñaanal te sàkk ñoom ñëpp ñaan tey ñaan bis bi ñu dëgmal ak jàmm muy ñaar fukk ak juróom benn jëm ñaar fukk ak juróom ñaar ci weeru rajab tolloog bis bi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam rajaane ni nga ko waxee sëñ Ngagne tolloog bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadoul Fadal feeñoon ca Daaru Salaam ñu àgg ci ak jàmm dugg ci ak bismillaahi rahmaani rahiim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin te liñ ci yéene di ko ci ñaan lépp yàlla defal ñu ko ci barkeb Cheikh Ahmadoul Fadal sëñ Ngagne ñu lay sant bu baax na ci ñëw gi di ziare waa timisactu.net ak ñu ko seetaan ñëpp ak fu ñu mën a nekk rek te di bég lool ci lii xam naa nag waxtaan ak Cheikh Ahmadoul Fadal moom jafe na yomb na ndax day géej goo xam ne loo ca wax ci lu baax rek dëgg la te la ci des ko ëpp muy géej goo xam tam loo ca wax ci lu baax rek bàyyee nga la ci des moo tax mu yomb na ndax loo wax ci lu baax rek moom ma nga ca waaye jafe na itam ngir loo wax ci lu baax rek la ci des ci ëpp ndax juddu ba toll na ni yar ba toll na ni jàng ba toll na ni kaar xam-xam ba toll na ni liggéey ba toll na ni ci biir réew mi ak ci njaboot gi ak ci bitim réew ak ci yoon wi loolu moom lu ko yàlla defal la ni nga ko xamee rek macha allah mi ngi feeñe Daaru Salaam bisu guddi àjjuma guddi àjjuma xam ngeen ne guddi gu rëy la weer yu mu feeñ di weer wu rëy diggante ñaar ñu mu feeñ itam di ñaar ñu rëy kon moom lépp ma rëy Cheikh al Khadim muy waajuram bu góor ak soxna Awa Bousso xam ngeen ko dégg ngeen seen xar baax ak fi ñu toll ak ni ñu mel ci diine ni ñu mel ci wilaya ni ñu mel ci askan loolu duñ ci dellu siwaat waaye mu feeñ ci weer wu rëy nag bintu rajab nga xam ne minal ashhuril hurum ni ko naar yi daan tuddee nga xam ne weer ñu màggal la nga xam ne naar yi bu ñu daan xeex sax arab daaw ñu xeex ci weeru rajab dañ ko war a malaan lool waggar ko mooy weeru ñaan di weeru nangu ñaan di weer woo xam tam ñuy seetlu histoire de l'islam dañoo seetlu ne nit yàlla yu bëree bëri ci lañ feeñ ba ci yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam am na ñuy wax ne ci rajab la feeñ nga xam ne riwaay yi ak nett yi dafa bëri ndax siiratu histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biographie am dañuy wax ne dafa bëri wuute lool ñu ne ñaari point rek la ci di téere yëpp d'accord bu njëkk ba mooy Muhammad la tudd
sallallahu alayhi wa sallam ñaareel ba Aminatu bint Wahb mooy waajuram bu jigéen waaye li ci des lépp am nay wuute ba ci waajuru góor sax am na wuute Abdallah la wala du Abdallah Makka gi mu juddoo am na wuute ñu ne Makka la ñu ne Madina la ñu ne Taïf la bu weer bi mu juddoo am na wuute am na ñu ne rajab gii la feeñ waaye li gën a siiw na te ñu jàpp ko nag mooy weeru gàmmu la feeñ mooy rabiul awwal kon weer yi dama bëgg wax ne réew moom weeru màgg la ñu seetlu nañu bëree bëri ci nit yàlla yi ci lañ feeñ bu dee fii ci Sénégal rek mën nañ cee tudd ci kër Sëñ Touba gi Cheikh Amadou Fadal ak Cheikh Abdoulahi borom dara bi barki démb rek lañ màggalam gi démb sax laay wax bii fukki fan ak juróom yi ñaar fukki ak juróom benn di ci la feeñoon fukki fan ak juróom ci la Cheikh Abdoulahi feeñ xam nga Cheikh Abdoulahi mu tam ak darajaam ak li mu représenté ci yoon wi ak ni mu jiite woon jamonoom ak cër ba ak yooyu yëpp da ngeen xam ne kii dee waar Cheikh Amadou Fadal tam ci la feeñ même bu ñu génnee yoon dañuy seet ko mel ne Cheikh Alhaji Ibrahima Niass ci la feeñ ak ñeneen ñu bare sax dama ci bañ a lim waaye dama joxe à titre exemple rek ci ñett ñooñu ñeneen ñu bare wax na ci lañ feeñ kon muy weeru barkeel muy bis bu gën ci bis itam muy bisu ajjuma ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xayru yawmin talaat fihi shams huwa yawmul jumaa bis bu jant gën a fenk bis bu jant fenkee rek bis bi gën ci bis yi jant yi fenk rek mooy bisu ajjuma kon mu feeñ ci bisu ajjuma feeñ ci Daaru Salaam diggante Cheikh Al Khadim ak Soxna Awa Bousso ñuy ñaar ñu tedd ñu am tedd cosaan di sëti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam gi tedd ji def tur wi ci moom di seen Bousso bi ñu tudd ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dakkee nu di al Fadl Muhammad al Fadl nga xam ne tur woowu sax yu bare xew na ci sëriñ bi tudde ko sallallahu alayhi wa sallam mu tolloog bi sëñ bi taalif xasida Mafatihul Bichri da ngeen baytu yooyu ci nekk nga xam sëñ baa ko tënk yow mu rajabin waaw bokk na ci yaa fadlan fadalahul xalaaqu yaa man bihi faraqanil imdaaxu ak yeneen yoo xam dama ci dellu si ndax dégg ngeen ko ba tàyyi ci waxtaankat yi ak jàngalekat yi mu jàngi ni ngeen ko xamee ci sëñ Ndaam Abdourahmane ci Ndaam jàng ci maam Thierno Baye Taxam jàng ci maam Mor Diarra Baye Taxam jàng ci sëriñ bi itam lu bare ci gànnaar ak ci Thièyeen jàng ci naari gànnaar itam ñi nga xam ne ñu daan ñëw nekk ndax li sëñ bi nekk gànnaar lépp ñoo nekk li sëñ bi nekk Thièyeen lépp ñoo nekk te mën alxuraan lool ngeen ko xam ne bind kaamil yu bari lool ndax sëriñ Tuubaa loo koy liggéeyal alxuraan a ci raw mu bind kaamil yu bari lool géeju ci xam-xam lool mënoon na woy lool mënoon na bind lool dégg arab lool macha allah déggoon xasaniya nga xam ne moo jëlet naari gànnaar yi ndax dafa nekk ak sëñ bi lu mu yàgg ci ñeenti at yi sëñ bi nekk gànnaar bindal sëñ bi kaamil yu bari lool nga xam ne li gën a siiw mooy bind na ko ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett waaye am na ku baax ku ma nett ne wax na ko ci làmmiñam ne ko bindal naa ko lu mat ñeent fukki kaamil te kaamil bu ne la ma ci yéene woon am naa ko kon loolu kon liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy jàppe woon sëriñ bi tam ab sëriñ jàppe wu koon waajur ndax xam ngeen ne ni ñu koy nettalee sëriñ bi moo leen dajale woon ca Jolof moo ko sëñ magam ju baax ci Cheikh Abdul Moustapha radiyallahu anhu ak sëñ Musamba Baye Taxam radiyallahu anhu ak sëñ ma roqi wusa ne leen dama leen bëgg a laayee biir loolu de moo di lii fi nekk mbirum suñu borom la mais man kat awma doom sëñ Fall sax na la ko nettalee ci làmmiñ awma doom awma rak awma jarbaat li fi nekk mbirum suñu borom la ku jaayante ñu lay digal ngay def di la tere ngay bàyyi may sa baay di sa nijaay di sa mag ku ko deful la jotoo mag yow dara sëñ Fall ne xam nga ne bu ne awma doom maag Cheikh Moussa la jublu su ne awma rak sëñ ma Samba la jublu bu ne awma jarbaat sëñ ma roqee la jublu ndax soxna roqee Mbàkke mi waajuru sëñ ma roqee ak sëriñ bi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali kon kooku jarbaatam la sëñ ma Samba ak sëriñ bi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali Cheikh Moustapha ak Cheikh Moudou Fadal gis nga dañu doon ci sëriñ bi leeri sëriñ bi lañ kon mu ne leen ne kon awma doom awma rak awma jarbaat li fi nekk mbirum suñu borom la ku jaayante ñu lay digal ngay def li tere ngay bàyyi ni taalibe bi yëpp may sa bàyyi di sa mag di sa nijaay ku ko deful lu jotoo mag yow dara loolu ba mu ci jógee sëñ bi ñoom dala jaayante foofu jébbalu ba mu ci jógee nag la sëñ Fall def baytam yu siiw yooyu ngeen xam ndax bayit yi defee ko fi mu jàbbuloo xëy na waxtaan bi Jolof la woon ca yéen waaye bayit yi mi ngi ko defee njaareem loolu mu koy wax ne ko yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja bi'tu bunuwwati bil irada lakum li kay ahda bi xarqi aada min baadi ma sharaytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha yaa malaatu karama laa ziltumu bayna al baraya alama bi jaahi maxdumikum al mufaddali xayral awaaxiri maan wal uwali sallallahu alayhi wa sallam wa baraka wa karama nga xam ne da ko cee wax ne ko lii ñuy tuddee ak njureel suñu diggante lu bari si waxtaan kay da ngay dégg ñu naan sëñ Fall dafa jaay ak njureel lam jënd ko taalibe mais sëñ Fall li mu wax moo gën a yaatu taalibe ndax dafa wax ne dafa ne sëriñ bi li ñuy tudd bi ñu ko firee ci waxee wala fa moom dafa ne sëriñ bi dama ne sëriñ bi lii ñuy tuddee suñu diggante ñu koy tuddee ak njureel jaay naa ko jëndee ko lii nga yor waxatu taalibe moom lii nga yor la wax te sëñ boobu leen dajale ci yéen dana woon li fi nekk li ma yor mbirum suñu borom la kon sëñ Fallu jëndul taalibe bi lii sëñ Tuubaa yor la jënd waaw bu ngeen demee ci bande sonore yi mi ngi fi dama ko ne li ñuy tudde suñu diggante ak njureel jaay naa la ko jëndee ko lii nga yor soo ko nangoo bu noppi nag njëg gi defal naa ko addiya muy lu jant da kéemaane muy lu jant baarakallah
sëñ bi daal koy nangu tontu ko tontu yére la falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun bakkan daal xamul lu ñu ko dencal waaye lii nga def yanfa'ukum wa yasurrukum wa laa yadurrukum abada li nga def da lay jëriñ di la bégal te du lor ba faaw muy lu yéeme loo xam ne ca la jógee nag léppam di sëriñ bi waaw mu liggéeyal ko liggéey yu rëy rëy nag yàlla dogal bi mu jógee ci njàng ma ak liggéey ba bi leen sëñ bi wooyee njaareem nga xam ngeen yoonu murit liggéey la ak jàmm yàlla ne leen damaa bëgg bu ngeen demee ba Touba ngeen dem ba ci aneer yi Touba ya aneer mooy li génn Touba tuuti li ngeen di wax banlieue wala lu génn Touba ngeen wut fa ay barab bu liggéeyukaay ku mën a wut sa barab bopp nga wut ko ku ko mënta wut ñu ñaar yu mën a bokk barab ñu bokk ñett bu ko ëppee wala ñett ngeen def ko di fa liggéey bi sama jumaa ji àggee ngeen di fa jógee di julli si Touba nee na ba mu ko waxee boobu sëñ bi la dajale sëñ Fallou ak Cheikh Amadou Moustapha ak sëñ ma Roqe ak sëñ ma Samba nee na sëñ Moudou Moussa ne ko Cheikh Amadou Fadel mii de am na tawfiq moom su fekkee ne mu sañ fa ñu wax ndindi mu ci ko Touba tuuti mu ne ko nee na sëñ Tuubaa ne ko ndindi mu ne ko hagaza sëñ Fallou nee na li tax ndindi soppiwu ko yokku ci daaru ndindi ak Touba ndindi ak dara mu ne baat bi dugg na ci làmmiñu Cheikh Moustapha dugg ci nopp sëñ Touba ba nopp sëñ Touba baamu ko nee na sëñ Tuubaa ne ko ndindi mu ne ko hagaza moo tax soppiwu ko tegu ci baatu arab toppaliwu ci baatu arab jiitalu ci baatu arab da ko bàyyi ndindi noonu rek waaw kenn waxut daaru ndindi wala Touba ndindi wala daaru ndindi noonu rek waaw nga xam ne kon gannaaw sëñ Touba da ngay wax ne moom bokk na ci njëkk sañ ci dëkk ci yoonu murit bu dul moo ci njëkk sañ itam bokk na ci njëkk sañ maam Thierno la ñu wax ne sañc na 1912 Daarul Muxti waaye dama xamul nag day mel ne kon Daarul Muxti ak ndindi duñu magante lu bari kon daal da ngay wax ne moom ak maam Thierno ñoo njëkk sañc dëkk ci yoonu murit dëkk yi sañc yëpp gannaaw bi la waaw kon loolu taw fi xam la yoo xam ne dañ ci sant yàlla mu liggéeyal sëñ Tuubaa nag ci nekk ndindi googu liggéey bu rëy rëy ndax danaan def bu nawet bi tàmbalee mu tàmbali kaamil nga xam ne nga wax ne fukki at ak juróom-benn yi sëñ bi nekk njaareem yëpp nawet bu tàmbalee di tàmbali kaamil bu ñu béyee ba noppi ñu jaay gerte gi def ko ci enveloppe dugub ja ñu dajale ko def ko ci sàq bojj ko def ko ci sàq mu kaamil bi mu doon bind pendant diggante ñetti weer nawet day fekk noppi na bu nekkee ñu suqi ko topp ko defal ko jaafira mu ànd ak taalib yi doon bay yëpp ni dem si aar sëñ njaareem léegi bu demee da koy wax ne ko maa ngi ma booleel ñoo ñëw di la siyaar di la sant te sàkku liggéeyal la nga xam ne bind na kaamil ay sàq nga fa enveloppe bi ay xaalis nga ci bare mooy gerte kam doon bay mu boole ko taalib yi àndal yëpp ni di ñëw ne ko maa ngi ma booleel nga xam ne lépp sëñ bee kon lépp sëñ bi la koy delloo maa ngi ma booleel la ñoo ñëw di la siyaare si Mbàkke di la sant di la gërëm tey ñaan te di la ñaanal tey ñaan nga liggéey di sàkku liggéeyal la nee na bu ko defee sëñ bi mu kaamil bi lay nangu sëñ bi mu xam du laal xaalis si loxoom kaamil bi lay nangu ñaari loxoom teg ko ci dënn bi ne ko waa nii la wàccee woon de waaw dañ ko topp bi du am benn yàq enveloppe bi mu ne ko nu mu toll mu ne ko nangam la mu ne ko tegal foofu mu ne ko nangami sàq nga fi déglu sa ndigal bu dee léeg-léeg sëñ bi yónnee nañ ko bocc indi wala nañ ko jox diw wala nangam jox ci ndigal fukki at ak juróom benn yi sëñ bi nekk njaaram lépp ci loolu nekk nga xam ne sëriñ Mamoor suñu mbokk mu tedd mi fi làqu barki démb nettali na mën a ci fu wér da ko jëlee kaamil yooyu mu daan bind am na ci kaamil yoo xam ne da caa defoon sax li ñuy wax tafannoon technique nga xam ne kaamil bi at yi mu toll kaamil bi noonu la këyit yi toll këyit yi itam page bu ci nekk ligne yi ci nekk noonu lay toll maanaam bu fekkee ne mi ndax bi sëñ bi jógee mi ngi am suñu jógee 1927 mi ngi am 41 fanweeri at ñeent fukki at ak benn kon bu fekkee ne maanaam mi ngi toll ci fanweeri at ak juróom di bindal sëñ bi ab kaamil bi fanweeri këyit ak juróom lay doon xët wu ci nekk fanweeri bind ak juróom su fekkee ne mi ngi ci fanweeri at ak juróom-ñeent kaamil bi fanweeri këyit lay doon ak juróom-ñeent këyit wu ci nekk xët wu ci nekk fanweeri bind ak juróom-ñeent lay doon nga xam ne lu kéemaan la ci mën alxuraan waaw lu kéemaan la ci mën alxuraan te Sëñ Tuubaa moo xam nga fa mu teg alxuraan te ni mu koy examiner rek ni mu koy seete moo ko jël da koy teg ci dënn bi rek araf yee wax ak moom bu ne barab sànga nañ ko seetaan rek boo ko ubbee da ngay fekk am na yàq waaye kaamil yi ko Sëñ Fallu jox neen bu ko tegee ci dënn bi da ko an nii la wàcce woon de waaw nii la wàcce woon kon loolu liggéey bu rëy la liggéey la Sëñ Tuubaa nekk fa ak moom bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa 1927 magam ju baax yi Cheikh Amadou Moustapha nekk fi mu topp ko toppin wu rafet lool bokk ci ñi ko jébbalu ci moom topp ko toppin wu rafet jàppe ko muy Sëñ Tuubaa ñu bokk liggéey bi di diisonte di waxante di defante lépp ba ci Taïf gee ngeen xam nga xam Cheikh Moussa sañc na ko Sëñ Fallu ko tudd